رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب الحب زاد عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان لا تنقضي أنت للروح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. mbokk jullit yi ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom noo ngi ñaanal sunu yanantu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yal na ko yàlla dolli xéewal te musal ko. nuy ànd ak yéen ci darsu mooy ana wa siyaam man ak koor. mbokk yi inna kamaala siyaami wa tamaamihi huwa kafful jawaarihi anil asaami wa zalika bi sittati umurin hiya. ñu yëg na ñun ñëpp man ak yéen ñun ñi woor bokk na ci liy matal sunu koor, bokk na ci liy baaxal sama koor, di baaxal seen koor, di baaxal ñun ñëpp sunu koor, mooy kaful jawaarix, mooy téye sunu cër yi, téye sunu cër yi aar ko ci lan anil athami, ci bépp bakkaar. ñu téye cër yi ci bépp bakkaar. naka lañ koy defee ci juróom benni mbir. juróom benn yi buñ ko peegee aar ko sunu koor day baax. yooyu ba ca jiitu mooy gaddul basar, sajj sa xef. mbokk jullit yi ku woor di dund ci réew mu mel ne Sénégal, lii tax sa koor baax mooy ngay sajj sa xef, ndax xam ngeen li nekk ci mbedd bi. sajj xef yi bañ koo guddal topp di xool lépp lu la romb wala lépp loo gis. nga fexe ba li ngay xool muy dugg ci sa xol na ko yokk ngëm, ndax xool ak xol dañoo ànd. xool ak xol dañoo ànd. loo xool rek direct ci biir xol bi la jëm. kon fexeel ba li ngay xool muy dugg ci xol bi, muy luy yokk xol gi ngëm, bañ koo wàññi. mbokk yi yonent bi nee na xool ci fett iblis la bokk. yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci Qur'an, yow yonent waxal way gëm yàlla yi nañu sajj seen xef. way gëm yàlla yu jigéen yi nañu sajj seen xef. kon bokk na la ci li lay dimbali yow sama mbokk jullit. tomb bu njëkk boo xam ne boo ko toppatoowee nga aar ko sa koor baax, mooy sajjal sa xef. ñaareel mooy xifzul lisaan, wattul sa làmmiñ. wattul sa làmmiñ ndax làmmiñ musiba la. borom xam-xam yi sax dañuy wax ne làmmiñ garaaw gi mu garaaw moo tax yàlla utal ko ñaari kubiir. ba ca jiitu mooy bëñ, ñaareel bi mooy tuñ. balaa bëñ di ubbeeku, balaa tuñ di ubbeeku, ñaar yooyu di benn di ci ubbeeku, xoolal li war a génn ci sa gémmiñ lii lan la. mooy tandikul jëw, mooy tandikul rambaaj, mooy tandikul fen, mooy tandikul lu ñaaw, mooy tandikul wax joo xam ne ku ko dégg na
ngalawaay ci weeru koor lañ nekk taxol noppi soxla làmmiñ bi tudd yàlla ak jàng alquran ak wax ju baax. mbokk yi sunu bëggee sunu koor baax ñaareelu tomb mooy foog ñu téye sunu làmmiñ yi. ñetteel mooy kafu sam'i anil isgha'i ila kulli makruh. nañu saañ nopp yi, nañu fatt nopp yi, nañu tëx ci déglu lépp loo xam ne duñ ci jële kontaante yàlla. lépp loo xam ne bu duggee ci sa nopp bi te doo ci am ngërëmal yàlla fexeel ci weeru koor gi bul ko déglu. nanu fexe bu nu déglu lu yàlla araamal, déglu musique ak la ca aju, déglu ay wax yu ñaaw, déglu wax yu bon, déglu ay léeba ki lëppoon yoo xam ne amul benn njëriñ. nañ ko moytandiku ci weeru koor bi mbokk jullit yi. nanu góorgóorlu ñu déglu lu ñu amal njëriñ, ndax kat sunu borom mu ngi wax ci alquran sammaa'uuna lil kazibi akkaaluuna lis suxti. yàlla ba muy xas yahudi dafa ne yahudi ay fen lañuy déglu, ay lekkkatu ger lañ. akkaaluuna la wax, sammaa'uuna ay déglukat lañ lil kazibi ay fen. jullit du woor ba ngoon di déglu ay fen. jullit du woor ba ngoon di lekk ger, luñ la ger nga yóbbu ko di ko ndogoo yaak sa njaboot. yàlla nee na lan moo tax ñi gëm yàlla ba ñu gisee ñii di def lii lu taxoon terewuñ leen. lawlaa yanhaahumu rabbaaniyuuna wal ahbaar an qawlihimul isma wa aklihimul suxta la bisa ma kaanu yasnaun. suratu maida aya 63. yàlla mu ne lu tere woon nit yàlla yi ba ñu gisee ay nit di diglu ay fen, ay caaxaan yoo xamante ne dara amu ci, ay mbóosóor la. ci Sénégal rek ngay gis kilifa diine bu naan man damay déglu musique. ci Sénégal rek ngay gis kilifa diine gu taxaw ci kanamu télévision, taxaw ci kanamu rajo naan man damay déglu musique. wala ci Sénégal ngay gis kilifa diine gu naan diw wayal. ci Sénégal ngay gis kilifa diine gu toog ay nit di fecc ci kanamam ba juutu ko. Sénégal da nga koy gis. yal na nu yàlla soppi, yal na nu yàlla taxaw. ñeenteel bi mooy kaf baqiyatul jawaarih, ba nga moytandikoo téye bët, nga téye làmmiñ, téye ay nopp, téyel yeneen cër yi. loxo ci la bokk, tànk ci la bokk, biir ci la bokk. fexeel ci sa weeru koor ba loxo bu mu laal lu moomut, fexeel ba tànk bu mu dem fu araam, fexeel ba biir bu ci dugal lu araam. fexeel mbokk yi nga aar ko, boo ko aaree di nga mucc. juróomeel laa yastaksir min at-ta'aami al-halaali waqt al-iftaar. même bu fekkee ne sax li ngay ndogoo ci weeru koor ndogu bu dagan la, fexeel li ngay ndogoo na dagan. fexeel li ngay ndogoo mu dagan. su daganee it bul ëppal. fexeel sa kemtalaayil kàttan li ngay lekk, li ngay ndogoo muy dugg sa biir na dagan. ñaareel bi tamit bul ëppal ci ndogu gi, ndax da nga war a naafila, da nga war a taxaw jaamu yàlla. boo lekkee lekk gu bëri dana la sonal ba doo tere naafila, wala booy naafila doo xam ni ngay naafila, wala di nga gàttal jàng mi, wala nga gàttal taxawaay bi, wala nga gaawal rukkoo yi, wala nga gaawal sujjóot yi, parce que dootoo ci bëggati dara bu biir bi feesee. kon fexeel nga lekk lu yem ba nga naafila ba pare. soo mënee lekkaat nag bu fekkente ne aajowoo nga ko nga lekkaat. mbokk jullit yi, juróom benneel ci yi ngay aar sa koor baax mooy an yakuna qalbuhu ba'da al iftaari mu'allaqan mutarriban bayna al xawfi wa raja. fexeel fi nga ndogoo ba bala ngay tëdd sa xel na dem ci yaakaar, waaw man li ma doon wor yàlla nangu na ko wala nanguwu ko. nekkal ci diggante tiit ak yaakaar.
tiit ndax nangul nañ la yaakaar nangul nañ la. allahu akbar. fexeel ba saa yoo koore ba ngoon ba nga ndog neel tekk diir xalaat ndax li nga doon def yàlla nangu na ko wala nangu ko. mbokk yi xool leen xiif ni méttee nga woor ba ngoon fekk yàlla nangu ko. bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi say bànneexi bakkan ba ngoon nga defe ne am nga tiyaaba ndeke yàlla nangu la jël na sa koor teg fële ca mbalit ma. wallaay mbokk yi musiba weesuwul lii. kon juróom-benn mbir yi suñ ko aaree ci bëccëgu weeru koor amaana ne yàlla mën na nangu suñu koor. aar suñuy bët, aar suñu làmmiñ, aar suñuy nopp, aar suñuy cër, loxo yeeg tànk yi ak biir bi. ñu bañ a ëppal ci lekk gi ñuy ndogoo. ñu fexe ba saa yu ñu ndogoo ñu nekk diggante yaakaar ak tiit. yaakaar ndax nangul nanu, tiit ndax nanguluñ ñu. ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu borom màggi, borom asamaan ak suuf, borom kun fa yakun mu teggel ñu mbas mi nga xam ne moo lottal àdduna tey, moo tiital àdduna bi, moo terroriser doomu aadama yi. yow yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yow yàlla sonn nañ. yow yàlla yal nag ñu wàllu, yow yàlla yal nag ñu taxaw. yaa murisu arisna, yaa murisu arisna, yaa murisu arisna, yaa arhamar rahimin, yaa arhamar rahimin, yaa arhamar rahimin. allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ayn. la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min az-zalimin. assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.